sëriñ bi waa ña nekk ca pecc ma nag nga xam ne yow bu ñu la laajee looy liggéey naa man fecc daal man ci gàttal loolu mooy la ñàkk bopp sëñ bi nga naan damay fecc doo dem jaamu yàlla nga naan damay fecc loolu lay fecc man da doye rek nekk ci fecc sax dama xanaa daa doy sëg ak doye di gu réeré moo nekk ci fecc sëñ bi lay fecc yow am jenn waay ju ànd ak baayam ñuy lekk ak ganaar baay bi ne ko doom yow loo jàng mu ne ko man philosophe laa def mu ne ko loolu mooy lan mu ne ko yii njàng moom de ni mu doy waar yéeme na gis nga mën naa lijjanti ba ginaar gii ñuy lekk nii mën naa la théorie ba nga defee ne ñaari ginaar la paa bi daal dina jël genn ginaar ne ko fexeel nag ba def ko ñaari ginaar waaw gii moom yow yàlla bind la nga ko jàng waa na ngay bëree loolu bëree maanaam dal di xool déet li nga la may waar mooy ñooñu nga xam ne ñuy faral di bëree noonu buñ duggee fenn nii dañ ni na mbër ma ñëw na ñëpp waroon a tonk waaw kii moom sëñ bi ñàkk na bopp di la waa ji moom mooy futteeku ci biir mbooloo yi kii mooy ngembu nga xam ne maanaam liir yaa ko daan def liir ya daan def de moom la waa ji def léegi ñu bëree boo gis luñ bëri xatar dental wutal leen soxna rek bis boo leen wutalee soxna ñu daal di réglé waaw ci bàyyi de moo tax day kii rek waaye bàyyi leen may am soxna rek soxna da ngeen yaru de kon sax Doomou Adama Diaxalnama rek demal naa fi la ji sëñ bi demal naa fi la ji seytaan dama war a rafetal mbir yaa bani aadama laa yaftinannakum shaytaan kama axraja abawaykum min aljanna yanziu anhuma libaasahuma lu tax li yuriyahuma sawaati mooy mbëri sëriñ bi ay million wër la nga ngembu la nga man a ñi nga xam ne dañuy ñaankat yi ña xam man xamul ñaan luñ ko def ab liggéey soxla xamul maanaam yow am ñaanalekat nga maanaam yow loolu mooy sa liggéey ñaan na ko ñëpp defal kenn ko ne mën naa ñaanal moom yàlla ay bunta dafa ubbi kenn ko ne am dëgg la nag man ngaa gis waaju baax ñoo am ci moom yaakaar nga ne ko ñaanal ma loolu maa fi muskila amul problème waaye ñaan yi may wax sëñ bi seytaane moo bari liggéey bu muy def xoolal loolu rek loolu nan la mën a rafete ci ay nit foo jëlee am soow sotti ko am soow yu bon yi nga def ko noppi di cakk-cakk ci biir mbooloo mi yow day dama jaamu di kon sax Doomou Adama Diaxalnama rek demal naa fi la ji sëñ bi demal naa fi la ji avion yi itam ka daal ñi nga xam ne ñoo ciy nekk di joxe ay lekk yu mel noonu ñu tubaab yu doy waar la ñuy doon di sol yu bon yoo xam yàlla dimbali ba ñu wàcc ak jàmm rek waaye ñii ka yëgoon nañ seen yaram sax di jéem a dàkk sa bëgg-bëgg noonu di xool gan lekk ngay lekk mooy xorom su ne la ci man yooyu noonu waaw su ma duggee ci avion nii da yëpp xorom lay doon ci man rek ñi gars yi jéem bëgg moom hôtel yi ñoo yem rek hôtel yi ñu jéem a dàkk sa bëgg-bëgg monsieur doo ko daara la sëñ bi yàlla xam na ko yëgalu ko saa yaram ay ko daan lekk ay macaat yooyu yaa macaat lépp laa mën a lekk man dara di rasewu maa ngoon dara yàgg yi la wax dégg nga léeg-léeg gis benn jenn jëmu joxaane si daf ci wàllu yeewu nii ak xel mi nit fi muy toll day kawe intellectuel lay doon ni ñu koy waxee waaye ci wetu suñu borom yàlla dafay suufee xamul sax nan la ñuy wéetale yàlla xamul sax maanaam diine fan la koy jëlee ndeysaan ci ay tubaab lay dellu naan waaw tubaab sangam nee na nangam ci moom daal pour moom ngir maanaam mu mën a kii faaw mu jël benn tubaab ne waaw parce que daal di la ma wax na doxee mokkal tubaab sangam nee na maintenant que les mœurs sont dépravées il est nécessaire que chaque musulman prenne sa responsabilité pour sauver son âme jiwut naa nga ma ko wax léegi yàlla li wax nag moom nga xam ne moom delluwaay bi yëpp ci ay tubaab lay doon ci dellu nga xam ne day ku ñëw lay doon boo ko fekkee këram ni mu koy lijjantee ni muy organiser ni muy tege ci yoon lépp da ngay defe ne kii ku war a yeewoo ci wetu yàlla la waaye dafa nelaw la fa def wetu yàlla dafa nelaw waaw bu ngeen waxtaanee da ngay xam ne kii ku yeewu la ci àddina waaye wetu yàlla moo wax dëgg yàlla dafa nelaw dëgg la fa def waaye boo fi nekkee di dëng sa nëngu bopp nekk ci néeg yi di làqu di def yu bon yi génn sëñ bi maanaam gën a nuru ku baax loolu da fekk da ngaa bon ci biir da nga xam ne yàlla saa borom di su ko nax de yàlla kenn du ko nax de billahi yàlla kenn du ko nax ndax jamono ji maanaam mon yi dafa tasaaroo man jamono ji est-ce que kenn mën a jubal kenn sax daanaka sa doom yi sax ci biir kër gi daanaka ñu ngi dugg ci affaire yi
fenn fu ne ñu may xool nag di xoolee dem rek ba tax Doomou Adama Diaxalnama rek demal naa fi la ci sëñ bi